Man ku tok ci internet bi ba feug sa deune écarté sa tiak yeungu war nga ne ci re jeffe mam ndjay sa bo ndax jaay mi ci internet bi ku ñakul ki ñaan ne mam ndjay ko ndeke ma may xalé fit way day am ño xamni duñ la ko nangul ndax dafa am ño xamni duñu mëna sul nda naan dafa am ño xamni bu aduna doon daanu duñ la nangul mais man dama bok ci nit ño xamni damay nangul sama nawlé ndax mam bassine cham bi mi dégg dalé amul xalé bu dégg dalé Maurice, bari valeur, am personnalité, am tonalité, hein? Nek nit ku bax, nek nit ku am personnalité. Ma dem keureum, mu genn ne ma sama rak ji li nga def maneko ah, mu ne ma bu ko xép. Ndax influenceur yi bari nañ. Mag yi ci rew mi bari nañ. Nga tegg keur yépp ñew sama keur gi ne ma sa téré ji yow la ko yéné. Tabarké Seydina Mohamed bima yobul Mam Bassine Tiereje boudé sentuna ci 1 franc yalla buma tek boudé sentuna ci juromi deureum yalla buma tek xamala la ci sentu won tot rewmi ambiance ndax xamna ni Mam Bassine rabbi ne ci mom mo ne ci man buma indilé ko ay sabar lepp lu mu japp da koy bayyi ndax rabbi munte mun sabar ci digg Aline Sow ci téré Aline Sow la ko indilé Tiereje mu taxaw ci talibi di bara mbaj ndax content ndax yeug gi moy yeug gi mako yeug ak dello gi mako de te bu don kenen tay da na damay togal sama goro mam ndjay munuma ñew jox ko sama yaay te bobay dama koy jox yaay dama koy jox yaam ak fair play kafo retan de part way sama mag ji ma ngi lay ñaanal yalla na yalla may gudd fan yalla na yalla may wër gu yaram yalla na yalla may wër ak wërlé yalla bayila ak sa dekkur ju bax joju limay wax chaque jour man ragaluma ma chéri man amul lumay ragal bayyi ay wax ak bayyi ciow ak bayyi wax jo xamni day sens ki nit di ci gis bopam dama ko bayyi way xam nga mo tax ma ñëmel sa jëkkeer ji gis nga jigen man na sik bon am jëkkeer ju bax jigen man na bëri histoire am jëkkeer ju bax jëkkeer dafa am solo ci doomu adama gis nga fi képp ku fi am jëkkeer mu lay takalé ak say nit koku du gor gu bax kep ku fi am jeuker mu nan la yamal fi defal fi koku du gor gu bax koor gu bax xam nga lan lay def day yor pousso melni mbeus di ñaw Mam Bassine suma ko jappé tay à cause de mbeus la suma ko jappé tay à cause de jamala suma ko jappé tay à cause de jeukeram ji la ndax té amna ci wolu fi xewon damay dem Chine Mam Bassine cham ma wo ko ne ko dem nga Chine ba ñew mu ne ma wa maneko boy dem Chine lan ak lan ngay def munema da ngay relever sa compte bancaire mam ndjay savon ma am kuma la bolé mu defal la ay papier dougalal la ñu may la visa nga dem Chine yëkëti numéro koku jox mako te yombul ñun xalé dañu soxor ñun dañu bon ñun duñu partager maneko a munema mu jël numéro bi passe mako xalé bu goor bi ma wax ak mom mu défaral ma mu ñew ñuy discuter man ak mom limu ma fayé ko dafa sé Mam Bassine ma nit ko bax la japp ko soko jappé am ko bax jox ko temps ma jox ko ko ma dem Chine jënd samay bagage ñew jaay gëna yombalé Mam Bassine parce que bi may dem Chine dafa fekkon mu tombek é fétu Chine ñom ñu wara soldé Mam Bassine bi mi dem néna dafa cher man ma dem ñu soldé ma bagage ma ñew bima ñëwé ma jaay bagage comme si ñun ay sénégalais lañ té dañoo bon bëggu ñaar ñu and am ñukoy wo ne ko ya wutal mam ndjay visa gis nga tay lim la def mam ndjay sabon li nit do nga mëna doon waye ba tay déglu wu len ndax buñ ko wowe jëkërëm tok su coupé téléphoneum jëkërëm da ko naan Bassine mam ne ko ah mu ne ko mama bëgg mam ndjay sabon bëgguma mam ndjay sabon ngir ni mu siw bëgguma mam ndjay savon ndax li mu nekk ci dëkk dama ko bëgg ndax Allah ji fallu mbacké té Bassine bo mu bëggé jappal mam ndjay savon ndax man Serigne Fallu rek la bëgg té mam ndjay savon ku bëgg Serigne Fallu té mam ndjay savon du faux type té ni ma dissé muy wax nit ku baax mo koy def jëkërëm néna bu tëddé ba guddi day gis Mam Bassine cham dugg sama passe di sétan néna bu teuddé ak Mam Bassine cham gis Mam Bassine cham di ma xol di ré
mu juk ko goudi la ñew sama place mu juk ko man damay ubbi ba ay 2h du matin mu juk ay 11h rek fekk ma sama place dal di garé auto dama mam mané ko an mune ma man la mbeus jabar jëkëru ma mbass xaméwuma ko sax mané ko mbeus ñëwal exine mune ma mam bassine cham sa mag la té mam bassine cham nit ku bax la xamna ci lim ma génné bu man mi mbeus té jabar ju bax la am té bëgguma mu réro kenn ci adina té bëgguma mu dégg lu ko nakal ndax daf ma soutenir ndax bi mi dugg ci man awuma deureum té ñu bari dañu néwon duma seyal tapotalé live bi ñu bari dañ néwon duma seyal mam bassine am xamu xolul lima am mam bassine xamul luma ñak mam bassine xamu dara ci aduna luma nakari mën mbeus man dara nakaretuma suma sañon mam bassine mi bu len dara jaxase ci adina bul deglu waxuma samba bul deglu waxuma demba dama bëgg nga jappal ma mam bassine cham ndax nit ku bax la te nit ku la bëgg la donte nit ñi ñing ci di nopam di ko yak waye nit ku la bëgg la mam ndjay savon ma dogal ko ci serigne fallu mbacke fallu aw bu su jexrewuma chamignal mare baye serigne abdou karim kuma ci dogal dama lay japp mune ma mam ndjay mané ko a mune ma jappal ma mam bassine cham ma fogg ni mbeus fofu rek lay yam ma tégat ci une semaine mu tal autom indi mam bassine cham sama place ne mam bassine cham mam ndjay sa bon sarak la dama bëgg nga japp ko bo mu bëgge mu def lo xamni amna ñu ko ñu mu war ñu ko wara def te defu ñu ko ndax man mi tok dimbalina bour dimbalina bado la dimbalina samay mas barke sayidina muhammad man damay fekk fu amu dara ma def fa dara rew mi nak neexu ta waxe ndax bo waxe da ñuy dag kolé kenn te lolu taxuma juk dama bayyi lolu parce que dama ko dépassé waye man dimbalina ku ne motax chaque jour bu yalla sak damay taxaw ci rew mi na ben xalé duma raw xamul tax duma raw ndax ku ci nek dafa am fuma la jëlé tek la fu bax te sama kër gi la aji mas gey di wax nan sama kër école la waye man sama place école la ku fi genn ma la tamponel cachel la nga genn te diplôme yep ma ko joxe ku tok ci internet ma la jox diplôme barké sayidina muhammad mam bassine cham ne mbeus mam ndjay sama rak la dama ko bëgg ta yalla tax sama yaay mam bassine mam ndjay la bëgg sama papa mam ndjay la bëgg sama papa mam bassine cham buma joté day ré di kaf di fo di reta yaay mam bassine bu problème amé day jël téléphone am woma ne ma sama doom muna ma limay diggal mam bassine cham yow la koy diggal limay wax mam bassine cham yow la koy wax maytul li doxalel li ndax lima bëggal mam bassine mom la bëggal wa kon légui man mam bassine lan la ma déssé déselo tuma dara mam bassine cham ma tok mu am keur gu mu dégg aline saw day jaay mu woma ne ma mam mané ko am mune ma amna téré buy jaay cité aline saw jënd na bi ci dess dama bëggoon nga jënd bi ci dess mané ko ñaata mune ma tañu waxtaan man ak mom mam ndjay savon mané ko am mune ma salam goldu dafa am or bu mu wacce ay lam la ay jaaro nañ fa tassé ma tassé fa mune ma jënd la sa yaay li mam tay dama wara dem salam gold damay jëndi or sama rak ji jëndal or jëndal téré nga denc succès dafa gaaw légui ma xamni ki nit la ma dem ak mam bassine cham jëkkeeram mo tax ma japp ko ndax man nit la limay dof nit la ma nitay tax ma japp doomu adama ndax tay teral na fi nit defal na fi nit lu ne jëkkeeram néw ko jappal mam ndjay waye man limay wax chaque jour rek man loxo buma bayyi loxo ngi taxaw duma dess ci loxo ndax def ko tulu bax la lima ne man sama place école la ku genn ma la tamponel cassel la jox la sa diplôme nga genn te diplôme buma la jox rek da nga koy atmi kon duma wax lu ñaaw duma def lu ñaaw limay wax chaque jour yalla bu kenn lek kenn mais kima yeguma sonal kuma yegul dang ma noppal waye xalé duma raw xa nga fa la ko tek ndax ku ci nek fima andé ak yow xol bu rafet xol bu lap tatangal la sang la ba nga set lenkali la mataj la jox la yere nga sol jox la nga lek ba sul jox la nga nan ba mand te bo demé ba meññi ku bi ngay ñëk door man nga koy door ku bi may ñëk dal man nga koy door waye dama koy santé yalla julli ko ci yonenti bi ndax te sama mam moma doon wax nan ma do dégg jërëjëf mané ko lutax mu ni ma sa mam bi jur sa yaay da daan def lu baax bañu sanni ko kott ci tank moko ray kon yow do deg lu baax do deg jeureujeuf
waye ma wax la carrément maneko ah mune ma nit dou la raw ci adina man suma jugé pour bonne wala ma jugni tay dama wara soxor wala sama xol bi dama koy jël tay sarjé ko bamou wow dotuma defal nit lu bax day melni jour bob dañ may rek ma yabbi lol lu bax la xam té lu bax lay def ma japp mam bassine cham ndax jëkërom ju bax goor day defal jigen goor day tatangal jigen goor day set fu lu bax mu digël ko jabaram té mam bassine cham jëkër ji mu am mo top nit ñi di len wax lu bax ndax bëgg gi mu bëgg jabaram yeug gi mu yeug jabaram man mam bassine cham dama ko japp ndax jëkërem talibé alhadji fallu mbacké la mu bëgg ma ci serigne fallu mbacké té nénana man lu way bëgg am ci man jaaral ci serigne fallu mbacké mam bassine cham jëkërem mo tax ma japp ko ci kërëm di goor gu bax ndax tay bu doon goor gu bon da ko nan da nga wara concurrence ak mam ndjay ndax mam ndjay ya ko bolé ki ka défal visa mam bassine cham jëkërer goor jëkëru nuñ koy waxaté digënté jëkër ak jabar dafa jëgënté bu guddi joté ñom ñaar do nga wét ben ñëgëna ñom ñaar ñokoy bokk kilim bi ñom ñaar koy bokk mbajj mi ñom ñaar koy bokk té bu boba ku né day déglu sa morom té ku ci nekk li la sa morom wax lolu ngay jëfé tay chapeau a jëkëru mam bassine cham ndax tay ba wax ji baré daana jabaram mam ndjay mi ku ko bëgg la té boma bëggé jappalé ma ci mom ndax serigne fallu la yaakar té xamna ni du faux type té limi def marketingam lay def jappalal mam ndjay savon mi kon dama bëgg ngeen mayal mako cœur ndax man kenn momuma ginaaru kenn nanuma jëkëru mam bassine cham bu deful won lu bax duma tok fi diko sëti fleur ndax man kenn munuma may luma amul man alhadji fallu mbacké téral na ma ba paré man mangi ci auto yi mangi ci kër yi mangi ci or yi mangi sante yalla mangi julli ci yonenti bi kenn ninalul sama ciép waye goor gu bax day ñaw goor gu bax dina am jabar ju bono jabar jo xamni da koy fewale ak ay mbokam ñi tapatalen ñi signaler la fi tapatalen ñi signaler la fi tapatalen goor dina am jabar ju bono jo xam da koy fewale ak ay mbokam muneko kay bul def nonu doxalel ni ba jabar jabax te tay mam bassine cham liñ ko wax lepp te sol ko ko tay bu doon benen nit la dotul waxati ak mam ndjay savon waye jeuker ju bax dafa am importance ci sey goor ñi de len defar goor ñi de len ñaw goor ñi de len nangu sen jabar di am ay nit nu bax té mam bassine cham fexé na ba jëk am jëkërëm ju baax ju ko mëna jubolé ak doomu adama yi té goor nak nof la yam rek la xam ak bakkanam fi ak fumu mëna dallo ak ku ko mëna raay diko tatangal ba mu nelaw dafa am jigéen ño xamni dañu jité seen jëkër waye mom fexé na bo bokku ci goor ñooñu ndax ba mu mam bassine ñapet ba mu ne ko ñapet dafa déggay waxam té mam bassine cham lim wax leena luma sama jëkkeur téré ji dama koy bayyi luma wax lool lay def luma waxul duma ko def té mam ndjay sama rak la té tay la ko gëna japp ndax sama jëkkeur ji gorom tamit japp ci ne ko man mam ndjay rek la bëgg mom rek lay sétane kon nak sappo ak mam bassine cham sama mag nga nit ku bax nga su la nexé andala ku la neex jamais mak mam bassine cham demal ci fu la neex andala ku la neex ambiance la ku la neex nit ku bax nonu lay def waye tay nga wax ak diw rek dama lay bayyi tay nga retan ak nit rek dama lay bayyi tay nga ambiance ak nit rek dama lay bayyi man nga wara andal man lan moy lolu ñun ñepp ben lañ ño bokku nday ño bokku bay ñun ñepp ben lañ man nak sama décision bima jël moy kuma bëgg ma bëgg la kuma bañ dag ma noppal xamala la du nangoti la ki waxon ñu koy waxate ki nu mu tuddati adjimas buñu né diw ñu né yaram kala buñu né mam ndjay savon ñu né firandaw ñu nan taf leen sen noppé lool dootuma ko ken dootuma jaay ci réew mi ku ambiance ma ambiance ku kaf ma kaf ku retan ma retan waye bo gisee mam ndjay savon rek naw
Mam Ndiaye, ya bax Mam Ndiaye. Yow bu say lampe taqué nga né Mam Ndiaye rek nga daw lolou mom bëggatumako légui xam nga luma woté kuma bëgg ma bëgg la kuma bañ dang ma noppal kuma conseiller ku kuma ré bañ bu set ma ré la bañ bu set wécc té man nak kuma bañ sax dang ma noppal ndax man kenn apporté luma dara man may apporté doma adama mais kenn apporté luma dara man kenn mayuma man ñaanuma kenn man kenn saraxuma man kenn joxuma dara man kenn waxuma kenn newuma mam li nga yor man mala ko may kon man lan lay daw bay daan man nit ñi ñoo wara daw ci man mais man waruma dawati ci kenn parce que nak wonena ay doomu adama ba rew mi pa xam len ma fier ci nak contante ci te yalla na len yalla defal jam yalla na len yalla sam mais bu kenn concurrence ak man barke sayidina muhammad la len giñal ku concurrence ak man daanu xam nga lutax dama set sama xol bi dafa rafet dama bax man dama bax man dama bax ba xamni dama bax man bonuma man yeneuma nit safane man lu way am yene nako te bu ngeen xolé bob ba tay damay gëna avancer té nit du def lu bon dé avancer nit du def lu ñaaw di avancer nit du tok ci sëriñ yak doomu adam paré yalla tek ko loxo yalla bëgg na ko bon yalla bëggul ko bon sama mama ko daan wax yalla bëggul ko bon yalla ku bax rek la bëgg té man tay suma xolé daw ci heure bi daw ci heure bi amna téré mais awuma kër ren ma am kër am visibilité gëna am visibilité am opportunité pour dem fep kon man damay sant yalla jullu ci yoonu te xamni ma ngi ci foi bu baax ndax nit bo togué ci rew ba at mi jot te avancer wo war nga tok jangat sa bop bind sa bop lettre def ko ci enveloppe ubi watal ko sa bop liral ko xamni yow ci li nga nek baxul man ci lima nek baxna ma ci gis sama bop ma ngi liggey ma ngi jaamu yalla yalla mi ngi may teral kon man voix bi ma nek baxna man duma yene nit safane duma yene nit lu bon duma waxal nit lu bon duma fekke fuñ koy waxe kep ko xamni da nga juk pour concurrence ak Mam Ndiaye savon galla nang ko def ci fair play te xamni man lepp lu may def ci fair play la koy def yeneuma ken dara te buma yene nit safane yal na ko ci jitu barke sayidina muhammad japp la yore dama julli ba pare yor sama cruise bi don jaamu yalla ndax demb dama togu cere ba pare te tak tam xarit damay fanane julli ba perset di ñaan yalla sunu borom demb dama sonu ba fo laal sama yaram bi mo yuux bimay joge sama keur yaay dama len ne ma ngi dem clinique pour samp bi teel lol la wax sama ñom yaay ñu fi teud noppalu julli wuma bima nelawé ba sama xel dal dama juk sangu ba set jakar nok suñu borom yor sama cruise bi julli ñaan ko mané ko bu fekke ni man ci voix bu normal yal na ci gëna sax bu tekke nekkuma ci voix normal yal na ma yalla suñu borom soppi te buma yene nit safane yal na kepp ci sama kaw buma naré dem ci sëriñ lima wax man rek mako sañ dé man lima wax man rek mako sañ ma tok devant sénégalais yépp manelen bu fekke man Mam Ndiaye savon man penku la djublu ni di wax budé influenceur ci TikTok bép mësna dem ci sëriñ ne ko diw damay déranger dama bëgg nga ligéyal mako ba kenn dootuko dégg wala dama bëgg waxal ko li yalla na kepp ci sama njabot lepp luma am yalla na tak ba jeex man mako jëk waat kon man sama xol bi dafa rafet man sama xol dafa set man yéno ma nit safane man galaj bi may sango sa sama ndayay daw di ko wuti pour jox mako wala sama bay daw wuti ko ñew jox mako pour ma sango te pour ma sango ko rek problème la ndax rap bi ma andal dama am rap bi damay protéger tous les coins waye man la la wax budé mësna dem ci sëriñ xol sama nawlé mu upp ma dara wala xol sama nawlé mu gën ma wala ma xol sama nawlé am ci mom xol bu ki ñaan yalla luma ko def yalla na kepp ci sama kaw amul xalé buy taxaw diko wat dedet plus d'une fois ay sëriñ wo nañ man né ma Mam Ndiaye mané ko ñu ma sa touro ngi fi mané len lan lañ len wax ñu né nañ nañ def li mané len ba def ngeen ko ñu né dañoo bëgg nga ñëw fi mané len ñëwuma ndax intérêt sawuma man xam na la mo ma té sama ñaanu nday sama barké bay man sama bay dama ñaan man may doom ju bayam ñaanal bay joy man sama papa dama ñaanal sama yaay dama ñaanal chaque jour dama koy wax te du ngeen ma gëm man à l'âge de 12 ans
lama sama yaay di ñaanal ba ni ma toggé à l'âge de 12 ans 12 ans lama sama baay tatangal ba ni ma toggé internet képp ku ciy wax ku nekk dañ koy dagg di ku tugal té sëriñ sépp ñoo yor internet sëriñ sépp ñom ñoo yor TikTok boudé mësna dem ci sëriñ man mam yaay savon man mi tok yaay serigne fallou mbacke ma bëgg serigne fallou diko ndamo partout dans le monde boudé man mësna dem ci serigne man mam yaay savon dem tok ak mom tuddu turu jambour yalla buma amati dara té dewen yalla na bokk ci ñi yalla bind yalla na gañ musuma ko def motax luma way def dang koy gis musuma dem ci serigne man musuma dem ci serigne pour tok di yak doomu adam wala ma tok ci serigne rek ne ko diw daf ma raw wala diw ci man la génné waye ñu koy dégg diw ci man la génné waye ñu koy def li dama bëgg tay bu mu démati suma ko naré def yalla na kepp sama kaw dama japp ba set julli waxuma ko pour dara dama koy wax pour man sénégalais xam man may kan xam man sama indir lan la yalla sunu borom duma yéene nit safaan man duma wax lu ñaaw man duma wax lu bon man duma man xam nga lan la man gis xana mo man sama mbir ambiance la man damay ambiance bu mu upp nit gis ci bopam man damay man sénégalais lan mo tax ñu dima top damay fekk ko am stress may wax luma saf di délirer du wax luma neex te monté ñi am na ñoo xam nañu tok naan ki day volé ñi ki day mand te volé musuma gis confirmer volé man musuma gis compil ba fa la barki dem la togo sama xay nank musuma gis compil ba fa la mu dugg ci internet bi tapé ko won ma compil ma volé man musuma volé xawma sax nuñ koy défé man lepp naturel la ci man motax nit duma gën ci aduna motax nit gënuma set xol motax nit gënuma lap xol motax nit duma gëna tedd ci réew mi parce que xalé dañu xawa soxor xalé yi luñu am ci aduna rek dañu nan wala nga dem tay dëkk bi dafa top tay sëriñ bi ma wo nan ma mam ñay sa bo su tura ngi fi est ce que koku non wowul keneen ne ko su tura ngi fi tay imagine buma amul won ñaan waju mu wax ma lool ma tal sama auto dem fa lam may jox mën na ma yaq ndax nit ñi dañu soxor man sama lepp jëluma ko wekk ko ci sëriñ man bañ na ko ba dañ nañ ma nan mam ndjay sa bon del dem man serigne fallou rek la yakar sama yakar tay ak suba suma jaxle tal sama auto dem ba touba ndax ba mu metté fala demone joy fala demone joy fala demone joy lal khabru serigne fallou rek naaw sama nakar deuduma ma tok donka sigi jotay teranga kon tay suma demé ba am lenn luma nakari damay dem tal sama auto dem ba touba suma julé ba pay ba japp ba julli ci yalla sunu borom sante sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam sama ñaari waju ñaanal na ma serigne fallou rek la yaakar damay dem ci xabrom bi la ko diko fallu aw bu su ci xew ma chamignal mare baye serigne abdou karim sa tamba ngi ni tok talib bi la bëgg sama nakar deuduma ma tok donkas gi ma lool la xam duma dem ci serigne duma def nit lu ñaaw duma wax nit lu ñaaw man ak a part de mbalak a part de kaf a part de retan awma intérêt buma yaqé doomu adama mais nak suma démé ba xamni yow do nit ku bax djém na sama digënté ak yow xol na mënu né dama lay bayyi dama lay bayyi ndax olof ñay néna man dama am yermandé man dama am yermandé man xalé yépp xam nañ dama am yermandé dañu nan xolam amul man xalé yi dañuy tok dima jëw ni xolam amu ci adina dafa rafet xol man da ngay ñew joy tatangal ma tok samay tank luma jappon ma bayiko waye nak si kaw bayi bi damay soralé ndax bax bo upp bu yagge da ngay dof te olof ñay neena ku fatatina bo fataté yow ya ko tay ndax tay mënuma comprendre tay nga defal nit lu bax mune man dama def erreur tay nga genn defalat ko lu bax suba mu defat lenen nga topat de and ak mom xawma lol bievo damay tok ma japp sama self ndax te li bisu ngone wax nit fi nga nekkon te jari ñofa dara bo fa joge do fa wañi dara nit fo nekkon te jari ñofa dara bo fa joge do fa wañi dara te man ben xalé musuma may luma amul man may maye mais ken duma may kon nak man mi maye buma deme ba gisutuma luma xam na droit ma tok japp sama self xulowuma xexuma
rayantawuma ci internet waxantawuma waxu ñaan comme ni ma daan def tal sama lay bi di door sama tank nan la yow di lolu barke sayyidina mohammed dama ko bayyi te daraay adina duma ko jaralati man daraay adina duma ko jaralati di nga ñak nit ñu bax ni di nga ñak nitu valeur di nga ñak nit ñu am personnalité di nga ñak ci sa cadre liggey ken dootu la ñemi ndax yow tay bo ande ak diw man mam ndjay ma ande ak diw jotena ak mom taxawna ko wax ko lu reuy suba ma andata keneen jotena ak mom taxawna ko wax ko ku reuy tay nitama woné aduna bi yep ma xullo mom wax ko ku reuy tay ko andal warna tit ndax xamna ni yow kala jariñon ni gam mom nga meuna wax ma sama ak man mi la jariñun motax legi sekkutuma kenn wax bu ñaaw xam nga legi lan la décider jam ak salam munuñu ko ñu dem ci yoon te legui dama dul permettre ben nit bu genn ci internet pour dima wax ben wax bu ñaaw wala bu désordonné lolu jeexna lolu dama ko waat ba paré te buma défé limay def yalla suñu borom sax la la giñal billahi wallahi ma djéggelu ci carte bu waccion duma bayyi parce que nak toro c'est toro longo neexna ko and ak mu dem ak mbagam waye yalla nañu takali ko ci jam ak salam yalna ñepp gudd fan yalna ñepp tedd yalna ñepp am lepp ci adina te lu way am rek yalla nga ko mourlo lu way yor yalla nga ko mourlo yalna yalla teral ñepp man li ma yor ni mako mom de ken taxawuma ci bor te fi ngay xamé ni sénégal duñu fo nit dalay abal xaaliss wulu yobul nga tukki nga déggat ko fepp man dama jaxlé motax chéri lu ci way di def na naturel lu way def na naturel aduna kula defal lu bax bu suba day tok wax ko motax man damay préférer chaque jour mané man duma emprunter djék duma couture sama ma waxuma ko pour déstabiliser nit waxuma ko pour toutel nit waxuma ko barké sayyidina mohammed billahi wallahi emprunter djék bob tay la xoy tok ngén xam ko dama bëgg ngeen ma ngeen tapata la fi ma tot ko pour ñepp xam pour ñepp xam fuñu fété dama leen koy léralal pour ñepp xam fuñu fété parce que amna ñu muy déranger lolu amna ñu muy déranger lu bari suma né duma emprunter djék duma costaud samay mas duma ñaan sama morom xogn duma agni kër djék xam nga lutax ma diko wax chéri aduna bi dafa doy war té lu la way défal ci adina da la koy wax man barki demb dama deg lo xamni dama tit ndax tay yow nga taxaw di defante ak doomu adama nit ñew jappalé la jox la xaaliss nga deggat ko ci mbéddi mi yow kon war nga tit war nga ragal emprunter djeg bi costaud samay ma fa nga fa la ko tek moy rew mi kep ko top mu lay defal lu bax dalay té koñ bima nekké xalé dama nékkone ci talibé di taba yor sama pose bi buntu place buma dem diko samp ngéné ma nono fi doko fi samp kuma ñaan nga bañ kuma né may mama lal fi nga bañ kuma né taxawal fi da nga wara liggéey yelu sama ba ngéné ma a bul tok sama buntu place mané comme ni la démé na wut sama pagné di wër ndax wër kèn momu ko so jugé di wër ken dou la téné la li ngay wër pour la la dama len wax tu emprunter djeg bi fima ko fa la koy jëlé man yeen ngeen xam fa la koy jëlé mo wut sama peñé def ci samay bagage di wër bo wëré ben place bo romb dinañ la ne poussal da ngay wër comme dem na fu nek ñaan fa pour tek fa pour tok jaay ñu téré ma ma yor sama bagage di wër bima démé nak ba sukkaliko ba commencé ñu commencé ma dégg tay ñima doon wax naan doolal fi ñom ñomay commencé xëc pour ñew ci ñom pour ñom ñu am visibilité bu ko defé man ma bañ ndax bi mu metté dama léna ñaanon ñom ñu bañ bi mu metté dama léna waxon nañ ma may ñom ñu bañ ñu dem ba gis ma ma am visibilité ma bañ man tamit ndax dëkk bi lu la way defal di ng ko dégg dëkk bi ku ligéyul ak sa jom ak sa fulla ak sa fayda ak sa personnalité di ng ko dégg ndax sénégalais yi tay dañu bëgg ko xamni suñu né der nga ñew taxaw fompal leen sen dal may leen parfum teel leen sen sac waye dañ lay japp koñ so defé lu tuuti
ñu daal di lay japp koñ man nak yoy yep daluma man soma né mam ndjay safo kañ ngay ñew sama kër mané la suba taw ma gis ndax tay ki la défal lu bax bu suba moy tok togé la tay ki lay défal lu bax mom rek ngay yaakar té nit warta yaakar ci dooma adama nit da wara dem ci fulam ak faydam ak jomam ak personnalité lu ko yalla may mu xamni li la ko yalla may tay man lima yalla may kan mo ñëmé taxaw ci aduna né mam ndjay safo limu am mako jappalé kan la amul motax mané len man nexuma bëgg ndax li dal xalé duma dal man duma sété kenn fleur man sama walum liggéey wala nit défal ma lu bax rek ma tok sama direct bi né ko diw li ma défal ak li mais comme mam ndjay mako jappalé japp ci mbagam indi ko ba fi barké sayyidina muhammad du ngeen ko dégg ndax nak tubarkallah ba sol ndox du jot di jaay dama sol ndox jaay ba yenu boisson joté dama yenu boisson ba toj glace di jaay ci joté dama ko def du wër ci marché fu né mu néw mu bari suma amé sama ñeen témer wut sama pot bu ma amé sama juroom témer yépp sama pot di bokk ay projet ñu may lébal may dem di jaay lépp ci sama doolé mës ngeena dégg bima dalé génn batay 3 ans ci reen internet ma té internet mës ngeena génn kiss ku génn la dané fi mu excédé man mako fi indi amul amul kon as gor day jéma jappalé bopam ba yalla fekk ci ko bu kenn yaakar kenn gis nga defante ak mam ndjay safo wala defante ak diw bu la taxé dem jël xaalisu jambu dem def ko ëlëk dang koy dégg parce que gis nañ ko tay defante ak mam ndjay tax na nga wuti xaaliss dem sa der yépp day yaqku ndax ñepp yëg nañ ko motax as gor da war di jappalé bopam as gor warta talal loxo as gor waxtu warta yaakar kenn as gor warta wut kumuy ragal man yalla rek la ragal ak yonenti bi man fulle gi ma yalla may dafa jaxal sa sama famille duma dunguruma samba duma dunguruma demba ragaluma kenn faalewuma kenn xass yi ci rew mi deg na yep man xam nga ban xass la deggul man man lepp wax nañ mako man lepp wax nañ mako man deg na xass yep motax man xass safatuma ndax rew mi xama la lañ fi xasse lima wax demb tiaga nga goor jigen nga giwin nga lesben nga nit ku bon nga dañ la eumbal da nga don taxawal dem nga fi man deg na lepp te orko liñ may waxal lepp du deug ay fen la ndax keen gisuma fen man ku meussa tassante ak man hotel gennal ku meussa tassante ak man fo xamni tay nit waru fa tek tankam gennal nga woné preuve né ki fi la ko gis man hôtel buma fa démé man seul personne may dem té nopalu muma fa yob té gëj na sax hôtel buma gëjé and ak sama jëkkeur la gëj hôtel man man taxawaluma man dawuma fuñ may xébé dawuma fenn fu ñak fayda lolu mo waral manan duma emprunté jëk duma kusso sama man ndax gor day gëm bopam gor day am fulla gor day am personnalité man amna ñu may fay pour ma publicité le ba légui ni ma teud ni bébé binta amna ku mu jox sama numéro kuy jaay greffage wona ma légui manako bayil ba suba ma wola nga woma pour mu fay ma ma publicité ko waye suma ko publicité le ba paré paré na ci parce que sama liggéey la nit mën ta bañ lool parce que sa liggéey la waye nak lutax ma don emprunté djék duma ko sol sama mas man djék bu yaakar ma ñew sa kër tél la sa sac barké Serigne Touba nga teyex mir bu bari pont nduma tel ben djek sagam lolou nak moy waral manan man mam ndjay dama gem sama bop duma emprunté djek duma ko sor sama mas duma ñaan sama morom xoy xam nga fuma ko tek fuma ex fi ma fi indi sama bop du kenn bañ nako ba man sama xarit bamay daay ci taliba dañ mëna rombu dima rétan tay anamu dañut kon as gor day nango son as gor day nango liggey as gor day nango am fit as gor day nango don jambar as gor day nango fuñu tuddu ku bax tuddu la rew mi ñu toll kan moy tuddu ku bax te doma tuddu rew mi ñu toll kan moy wax ni carrément di mo tuddu dag may tuddu xam nga tax nga may tuddu parce que dama marqué sama empreinte ci jom fulla fayda personnel aduna du yag la len wax bu nit taxaw ci internet bi ak nima amé visibilité
kuma amé lon xaliss taxawo ci internet barké sayidina mohammed pré banque boudé dama bama dalé liggéey man mam ndjay ba tay musna def pré banque bima dalé liggéey ba tay déwén ci heure bi yalla na ma fekk sama bammel musuma def pré banque man musuma def pré banque man musuma def pré banque nit musuma lebal xaliss nit musuma jox xaliss man benn nit la amone bima nekké xalé di jaay ndox muy nijaay dama koy wax chaque jour mo dani ko te 25000 wala 10 wala 50000 joxma ta tay bima yalla terale samay sante keur mom moko yor suma tukke mo ñew jël sama xaaliss dem persel mako sama banque ndax gor gu ne gor nga doono kula doon jappale ba nga nekké xalé kon koko amo fayam te bima jappale bima ximaliko ba am dama ka tey ci lox man lolu la xam tay rew mi kula dimbali da koy wax tay rew mi kula jappale da koy wax tay rew mi ko tok mu wax ak yow kaddu yu dul deñ so démé dang koy dégg gor mo jafé gor dafa jafé gor mo jafé motax man damay préférer ma tok sama coin duma app ken duma ñaan ken duma saraxu ken lolu nak motax man ma am fit bo buñu waxé ma fëgg sama teñ né man duma emprunter djék duma ko sour sama mas duma ñaan sama morom xoñ as gor day nango ñak as gor day ñëmé liggéey as gor day am fulla as gor day am personnage folie de jeunesse kan mo mëna wacc aduna né muso def folie de jeunesse man def na folie de jeunesse mais lala mais bo ci bo tollu ko def ko dépasser nga ko payiko mais lu bax rek nga ma mëna waxal parce que damay liggéey damay dan sama doole xalé la limay wax chaque jour man damomo ma dara nit ñe ma xamul bu baax waye chaque jour dama koy wax sama cadeau ni len man dama judd ci pauvre dama judd sama papa amu dara mu judd sama yaay amu dara kiñ ma jox amu dara waye ma judd nak ci famille noble mu judd nak ci famille bo xamni fekkuma fa dara waye ma fekk fa personnalité ak fayda bima ñëwé fekk leen personnalité ay fay ak fayda xam nga lan lañu ñëmbat garabu sapoti ma ñëw ñëmbat garab gu ko gëna mak ndax nit bo juddo ci fami fekk leen ñu ñëmbat seen garab yow fexel yow nga jumbat sa garab ma ñëw judd fa fekkuma fa dara waye ma fekk fa personnalité ñu yar ma yaru personnalité jox ma sam bajjan jangal ma adina jangal ma sin jangal ma bass won ma ni ñuy duggé ci adina won ma ni ñuy doxé ci adina won ma ni waro ñaan dooma ana won ma ni ñuy liggé won ma lek tatangal ma ba ni ma toll té man bu ngeen sétlo samay wax lumay wax damay wax sam bañ parce que moma yar as gor do faté ndax tay nit yar na nit ba mu sukké ko mu dem fo dem nit yar na nit ba mu sukké ko mu daali dem bayiko andak famem man duma zar bobu yobul tiabé man duma zar bobu kon tay sa nit yar la nga jéki jék say tay yalla téral la nga dem bayiko andak sa famé xalaatumako ci aduna limay wax chaque jour sa mbajjan be duma nara lek te mom du ko lek yalla bumako am suma nare tok di jox sama nday je moy dundu di lek ciéb di lek lip sa mbajjan di wori dépense yalla buma amati dara ci aduna lima tabax dama tabaxal sa mbajjan te moy ndek dugg sama yaay dogu dugg ndax nak bamu metté ko geureumul yalla do geureum doomu adama bimu metté dama gis sa mbajjan sama yaay donte dafa metti won ci mom mu neuf ma muy kumba jam yi tay ñu yëkëti ma jox ma sam bajjal waye sam bajjal tay mënon na ma ray ma mu xotna waye fu muy teddal domam lamay teddal limi lekkal domam mom lamay lekkal limi jox domam mom lamay jox turfet mako di ko sol suñu ko jaar or 6000 la daan jaar man mi dama ka daan tak sam bajjal dama ko takal te bobu table la am dat ko di jaay mburo ñebbe kon tay luma nara am te bokku mako sam bajjal jeleen yalla bu mako am bu febaré ma fatch lu xew muy événement ma jël ci sama ñak jox ko ndax nak ak lu meunti am ci adina lima am nday gi muy fulle gi ak fayda ak personnalité ak liggéey gi mom moko def ci man moma wax limay liggéey ni ma jigen na ma an mu ne ma suma daan dem foow ñu bot ma botaté suma ñëw jour bob damay door ba ma tedd ne ma dañ la wara bot waye waro bot kenn nan ma man jek duma ko man duma bot jek sa mbajj na ma daan wax lool ama man duma bot jek lutax ke di la bot maneko daf may bot ba ca angal ba wacce ma bot ko muné mo doto bot yaw dan lay bot waye do bot
motax kon yar lo am solo ci doomu adama la ndax tay bobu mi ngi may jangal ne ma yow da nga wara dem waro ñaan kenn bobu mi ngi may jangal ne ma yow da nga wara dem way yow waro bobu lool yep ay jangal la parce que tay mi ngi def ci man ne ma comme tay mom mi ngi mak mom tay bu genné adina man waruma yaakar kenn lool li signifier waro yaakar kenn yow ya wara yaakar sa bop def ci man full la paye de personnel te jangal ma liguey ay domam so leen gisse dañu melni ay serif sel loxoy ndax jangalu len ni ma sonné ma la don ray dima jangal lu ne ci adina dima dawlo dima liguey lo dima def lo tay ma jari motax dom buñ lako joxé da ngay fexé yar dom buñ lako joxé da ngay fexé té dom buñ lako joxé na la gënal say domu biir ndax xamokuy tek ndax tay négam bob arké sayidina muhammad man la fa yalla réussiral té ay domam ñi ngi tok am fulla am personnel té tok seen sayidi sey way tay lima yalla may ci eutam bob mumu ko daf ndax tay bu daan jamb bu daan deub kaani wala pobar wala laaj di russi ay ton da naan ma ñëwul russi ñëwul def li ndax bobu xamna ni doomu jambour lañ ko jox té da wara def ci tay sam badjan buma yoron ma don 15 man tay sam badjan buma yoron ma don bandi tay sam badjan buma yoron ma don ma nek ci bar yi donte ñi fa nek gënuma len tax xamo lu len fa duggal tay lan lañuy wax ay doomam ñu ngi bax doomu jambour di ñuko jox dafa bon lool lañuy wax motax mu def ci man temple lay katan té bettuma ko ben yoon fumu tok dana man la mam ndjay mu mak ki bu mel won ni togn lima def ci mom defumako ci samay dom sama djol lol lay wax bo ne ko say dom mu ne beuguma mam ndjay rek la beug ki lima def ci mom defumako ci samay dom te dagn koy deg nak du yam fi dagn koy gëna deg kon nit bu la joxe domu jamu da nga tay fasu ki def ci ak ndax yar dafa fort nit ku djel domam jox lako koko amato fayam te daño djel sa papa da ko djel sama yaay umbu kumba jamu djel ko jox mako muma yaay nef nefu metti febar ni yekuti ko man bimay am 4 mois lañ ma sa mbadjan 4 mois man 4 mois la dug sa mbadjan ma ngas lak dama te tsadzu dama koy wax nit ñi diko ambiance fogni damay kaf dama ngas ñu tek marmitu duté ma dug ci bir marmit bi ma lak ngas sama mam bi jur sam badjan ba tay daf makoy fatali rek dafa jekki jek sa biñ ma indé yuxu dar ay nopam nek mam jaay ki nga ma indi ki day dé sam mam ba tay lol la may xasse ki day dé ay mam jaay lo ma indir ki day dé sam badjan ne ko bu déwé déwal ma bu dundé dundal ma sam badjan ne ko ki bu déwé déwal ma su dundé dundal ma amna kaddu yu bari suma koy wax sama mam bobu la ko déggé mo nan sama xaj la sama xajama gënal xaju jambour sam badjan gaduma téma liru 4 mois ñu may lako nga téeko sama yaay neuf ma fébar ba lang ñu téema man ñu indi ma sama mam yenu ay loxam ne ko mam jaay ki mom du fanan ki mom day dé sama mam dafa neex fala jëlé sama neex deug na mu nan sam badjan ki mom day dé mom day dé mom kay dañuy xaar rek ni mom way ki day dé dégg na ñu xey yobuma hôpital ñu téema kress hôpital ma nek fa ak sam badjan muy dawa ko ñew di dawa ta ñew di dawa ko ñew mo dama koy ñaanal guddu fan ak wër gu yaram ba lima mbébé ci mom ma def ko sa mam nan ko day dé mom ki mom day dé amu sa xama dem ta ñew sa badjan nan ko xam nga ñu suñu kër dañoo neex dafa melni këru gëwel sa badjan nan ko way bu déwé daf may déwal nak kura saw ki bu déwé déwal ma bu dundé nak daf may dunda way ki mom mak mom rek ba de repose ndax té mom la ndëk am ci trondo motax trondo buñ ko tuddé da nan bëgguma mam ndjay savon la ko tuddé wat sa mbajjo trondo bu ko way tuddé da nan ma sa trondo la ndax man may taw trondo yi man la ndëk gis ci trondo mu téema tay ba yalla taral ma yar ma def ci man fulla def ci man fayda def ci man fessal man dama na tok ba ciag di joxu di joy nan tam badjan dama bañ man rek la bañ te sa badjan musuma door ñaari at lamay lemtu ben at bi buma doore damay natal lu neex la leni netali musna dem xex ñu japp ma door ma bama teud
man suñu koñ watu la doon def moye la ma sam badjando jëndal jigen goor lañ ma daan wowe ñu door ma bama teut sam badjandi man lem tour nan ma semaine bi dañ la tour ba nga teut ma ngi sétane semaine bi ta jour nga ñew tak rip ak suuf ñu door la ba nga teut ah way yow ma ngi lay lem tour rek yow neena la kenn dula door yow yaay dooré ñu ngi lay door rek nga ñew di joy ñu ngi lay door rek nga ñew di joy way yow ma suba du ñu doora man sam badj la jëlé né xay bi dé munama yow ma yow suba duñ la dorat mam ja ma suba duñ la dorat ñu ngi lay dor rek ngay nopi rek wa suba duñ la dorat sang ma jox ma ndogonal ma lek ba sou dem tet sama ginnaw ma ci ëlëk sama dem foy wa ñu dor ma bama tet naka te sama bajjen gis na lepp taxaw ci ginnaw buntu bi dima xaar gis na bima exé balé taxaw la né tay sama bop ci dérét ci wër ma barke sayidina muhammad billahi wallahi wal kitabi balé taxaw la né tay sa xama man buma nekké xal dañ ma doon wax nar nga do gis sa dérét buma gisé sama dérét man na ko joy 10 ans sam badjan taxaw ci buntu bi dama dugg ci ak sama takkay ñu door ma beureug ma noy sam badjan xaar ma ci buntu bi ak xolom bu nakari nak neena man keen waruma door motax ma pank neena man nit waruma door man ma wara japp nit ñi di leen door nak te lele nga door nit ki waye suba tamit koku tamit ay bokkam dañ koy yafal pour mu door la legi mom bu ma dooré neena tay duma dugg ci kër gi man dal naka lay duggé rek ak sama takkay rek sam badjan genn ci buntu bi rek djel balé taxaw bi rek nima ko rel sama bobbi xar dérét di nan sararara ma daw bi xam nga bu la xagne bala dérét dé wacc day yag ma da daw yek sama kaw lalu mam rek dérét di nak tacc sama kanam sama mam nan la ilaha illallah ray nako yey mam jay ray na xalé bi ray nako ray yun suñu kër dafa neexol sama mam nan ko ray nga ko jey na kay sama mam ma gëna ragal de dérét ji ki ray nako la ilaha illallah moko ray kay ay wol len ma ray nako ay ki ray nako xanga nak man dama neex dama yagale ba kër gi ma yaro mo neex rek ma yennu sama loxo daal di yuux way suma ne ni boba seta amul bobu lalu bop yi mo am awma setu ma sama ne ni dérét ji nak moy way leg sama badjal xagna ma par gis na dérét ji momit bayina yaram momit tit na may yuux sama mam nan moko ray kay la ilaha illallah doon boyal si eutem la doon boyal yor kuber bi yor carton di upp nan ray nako la ilaha illallah fu ngeen ne mam njay ray na mam njay mu ndaw nak ray nako oh warako won xagn utax nga xagn ko lu ko wuron door way warako won xagn ay way wolen ma sané wolen ma sat dama ko fatte muko dam sunu keur ko dekkon ci ginnaw sané la tudon kwarouz la nek sané nak ma mom dañ da rayante chaque jour bu yalla sax légui nak sané dem pharmacie jëndi li may faje yépp jël rasoir wat sama bop bép digg bop lépp mu tonni ko ñu taf sama bop bi ma tok sama ginnaw ma ne sama badjan doyna nan ku rek ki lay ki dama ko bayyi mam ki bayina ko dama duggati negam ki dama ko bayyi sama mam nan ma bayyi ko nak mam jay kay baxul ki kay lu gat sama badjan dem jëndali ma mburu joxe ko mané bëgguma duma ko lek dama ko sour sama neexay man suñu kër la ko jëre yeena na neex manan man duma ko lek pour lan ma bëgguma ko duma ko lek sama mam nan ma bu ko lek ki dala nalon ray yi ki bay ko pour dama ti negam demal nga genné lo fa am rek nga ñoo ma jox la fi fo acc sey yéré non ki bay ko mom ki mom baxul ki dala bëggona ray ma def ni rek sama badjan 5 minutes day genn di dem lu douce ba pour xol ma nak ma ngi tané mu jek say wo ma negam ne ma man xam nga bañuma la way yow ñu lay door rek ñu lay door rek di la door rek la mo la dal dama bëgg xaaliss dama yag bëgg xaaliss moy ma 100 francs ma dem jënd ay lamu cleur ma bëgg xaaliss non la même mo sta ma bëgg xaaliss mu ne ma bal ma ak mo ko ah man kay bal na la mu ne ma xol sa bobu man ko man kay sané wat na sama bobu bëpp le sané kay wat na sa bobu ma xol sa bobu dem jëndal ma felt ma tak ko mu ne sané wat na sa bobu ah way bu suba buñ la dorat la ilaha illallah gis nga dérét doju genn yobuma bango kuma tasel ci koñ boma toñu ma yenu leba bir wex door la ma nga teut suma ñew sam badjan jox ma 100 francs dama yag pank
sambadja ni kuti saafara jok ma mai khair mana khair ti khair kendo rotuma mande man kima yar mo def ci man gayne ken dula gagne ya gagne te bu ngeen xolé tiktok bi ken duma gagne may gagne xam nga la moy may gagne lu am ma ci gëna tak rip ndax buguma defet kima yar mo bugul defet bugul defet ñu suru keur dafa neex sa mbaj de damay jox 100 francs demal paré nga raxas manako amuna yaangi dem de yaangi dem way na la doora le ay bu lu dorate nima ni bu la na la yaangi dem non de dama nga fooy bu la dorate re nga ñop kenn duma dor may xex mon kima yar moma def ne sama mam neex sunu keur neex may lembe sunu keur man rek ma fa nekkon xale man rek sama mam na man sama xat sama xaja man ma fa deug yalla sama xat sama xaja man sama xat sax dama koy beug buma xulowe sama badjan sama mam dana ma ñewal sama neek ba pare ma genn sama yere yep sama neegu badjan dem sama neegu mam may defante ak sama badjan sama badjan na da mel na nga romu sama badjan ma dama neex yaay deg sa mbajjana ma gëna nan dafa mel na nga romu ni nuyuwama de yow dafa mel na nga romu ni nuyuwama waay yow da ngay nuyu ni nga taxawé yow da ngay ñew nuyu ma ni sa mam nan ma neko sa ba rek sa mam nan ma wa neko sa ba man ko wa sa ba la ko wax je mam la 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 bëgg ah man dama ko bayyi duma dem neega ko bayyi mo sa mam nan ma waay da ngay ko nan sa ba rek mu nan dama ne mam ñay mu ndaw dafa mel da nga yeen da ngay neex man sa mbajjana ma gëna neex mën sama bajjana ma gëna nan mam ñay mu ndaw dafa melni yow da nga romu ni nuyu ma de yow mi lay wax dafa mel da nga romu ni rek dafa melni côté bi nga romu te nuyu ma ko way man dama romu kay sa mam nan ma ne ko sa va lol dula yakal dara way yow da nga nan ko sa va rek lol dula yakal dara man ko sa va man kima yara ma def ni ma mel man kima yara dafa neex ñu suñu kër mo neex suma genné damay xex mu genn xex moy ni sunu koñ boukan bu re kama yar fi la ma tegon sunu keur neex motax luma meunti am ci aduna duma fatte man tabaski gi di passé sama yar dama ko royal ay xaram dem sama keur badjan bala tabaske dem bi may togg ci keur ga dafa xat luma fa togg ma dem sama keur yaay togg fa mais lolu musul am tay mom mo def ci man lo xamni duma yaakar doomu adama man sama badjan tellement ko dafa tot sama xol man sama badjan daf ma def bango sama badjan dafa jël sama xol tojo toko ragaluma dara 7h la ma nan ñe mu jobb mo 7h ma ségg café togu ton bu fekke dama dem comme dama na répéter ay fecc ngone bi toguma suma ñe xamal la may wax ndugu mi nga am ndugu nga bayiko fi nga dem da nga dem répéter ci rabé ndaj da nga dem on fecc ci rabé ndaj bobu raba lay fa répéter tubay buma am nak fond bi day mokk ba melni gën amatuma fond tubay fo ma fekk ma ngi yor sama trois mam pousso ak wëñ bu guddu bo xamni buma ñëw damay tok rek motax gis na ben waju jaaxaan rek taari ngapi tanki di ñaw tubay jëm nan ko fi la jaar pousso la jëndoon rulla bu safara jënd sama pousso bu juroomi dem rek tek ko sama trois mam ndax sama tuba yëpp tojato ndax damay daan dem di répéter ci répéter bi ay xumbal do nga koy fecc daano dem télé do dem oscar do dem fenn ay xumbal rek lay répéter léela bu xumbal joté damay dem ma répéter ci suma ndugge ba ñew bayyi fa ndugg mi dem répéter sama badja naan mam ndjay ndjaya la ma daan woy ndjaya dama na mam ndjay ma ñoo nako badja lo wax mu ne ma yow dafa melni da nga ndugg ba paré bayyi ko fi dé man ko parce que man dama ne mo répéter ci badjan mu ne waaye ko ba xam ne nga yow 5h du matin yow ma xam nga ni 7h dama lay yé yow 7h da ngay togg yow ma xam nga ni 7h eh man dama wax ci sa badjan la ko jëlé barki zeyd nan ma yow ma xam nga ni 7h da ngay togg ji yow xam nga da ngay togg 7h ah waaye yow kon dama tek fa waaye yow xangay xam ni yow bu jakk ji noddo ba daanel yow da ngay jokk yow ma xam nga ni bu jakk ji noddo ba daanel yow mam jaay da ngay jokk man ko damay jokk kay dama kon demal nga togg man tam xolal jaqa ji day noddu ba daniel sa mbajjan na ma jugal may debb dina la
Suma ne la nga jaay maniko man kay ma perte rek Seigne Fall waxam yu neexi ci man lako jël man ma yaay rek lay top yeen man ma yaay rek lay top Seigne Fall man non la daan waxe maniko man kay badjan ma perte ah man perte na nak dama perte te pertuma duma daan jaay dama daw ma dem jox ko sama yaay ndax bobu sama yaay sonu na mi ngi bundi sey sey ba metti mu sonu luma am daw joxe ko sama nday luma am daw joxe ko sama nday mu tax dama am lu bax man kuma yene wut jam ci aduna do am jam dama nek xalé bu téla dimbali ndayam man buguma won dal buguma won yéré bugu man sama lepp sama nday la won luma am daw joxé ko sama yaay sama yaay ma netali len tay histoire bu graw bo xamni di ngeen joy ba tag sama yaay musna jaay événement bobu commencé na mag di jank jankulu di jaay événement sama yaay deguma ba 5 jours événement tabaski sama yaay deguma te man rek la yaakar sama yaay indi ñaari domam pot kenn té ñaari domam ci loxo ñew di wër marché bi fu may jaayé mu ñew ba exi fi may jaayé sama yaay ñu mu ñew laacc ba ñu ko dama dem ciaro dem jëndi bagage sama yaay daal di dindi kolam lal ko fi may jaayé togal ñaari domam genn benn domam bi mu bot diko nampal ci tali bi am ko ko fekk mu tok mu sarax ko 2000 ci sama place ñepp di xol sama yaay ñima doon jaay ñepp di xol sama yaay dama wacc ci ka rapide bi rek sama yaram bepp bay sama gis sama yaay sama aduna tukki dama ñew ba sama yaay mëniko ay yaay waro woon ñew ba maangi neub sama yaay bu maangi neub sama yaay ndax dama bari woon affaire bari tukur di neub sama yaay ma ñew fekk fim taw mëniko yaay waro woon ñew yaay lu tax nga ñew ci tali bi xol ñepp ak lay xol yaay waro woon ñew mëna man kay dama tok bob ba tay gisuma la ma daadi ñew amna kuma fekk fi sax ma tok mu sarax ma 2000 xalé yi amuñu yéré amuñu dara té 5 jours julli gi dañu muniko way man maangi daw ci sasse ma jël sama yaa auto mu ñibbi may rayanté table bi ma lal dama ko lal taw dugg ci marché bi di ambulant pour mu gaaw ndax ma am luma jëndalé sama rax yéré mu ta sawara xey duñ ma yap man duñ ma yap ma sonnon
Nous sommes tous les événement est venu tok ma dawouti mess tok ko ne ko dawal dem le tuti ay karuñu kenn parce que man lañu yaakar sama taw yaay à l'âge de 11 ans ay tukula le lañ ko xottet mayeko kungel xalé bu ndaw ñu mayeko fa muy dem di sey ji moy sama taw yaay bi tay ji dekk rek sama yaay barke sayidina muhammad mumine mu am jom way amul barke sayidina muhammad lu garaw la len netane ma jox ko mbaja mu dem ci ndi ci mes deko tek sama am ma dem ci ndal len tissi mettre 1000 francs dumay jënd 5 mètres dem jox sam papa mu xajal len ko mo sama benen rak bi mu dugg ci marché bi di ambulant buguma da tax la dan sol bu témèr kilo bu bon dugg ci marché bi melni gor te ambulant te ambulant di ambulant pour ma amé ñaari jouni ci journée bi dawna ci Saliou Guey motax Saliou Guey dama ko fonk Saliou Guey suma ñëwé na Saliou Guey man jayna 10000 la am sama rakki mune ma non non garawul kay ci kété ensemble yu jël 4000 yu jiin and ak lokos joxuma robbu xalé nema comme ñun ñaan ñoo nek ci talib dawal nga yobul sa yaay lo jaay nga jox ma suma jaay diko jox beuteug 1000 francs beuteug 2000 beuteug 1000 francs beuteug 2000 suma jaay événement paré barke sayidina muhammad silib buma sol sax man mi tok duma ko am comme sama yaay dafa nek ak ay nitam damay jënd tapis mètre 1000 francs mo amone way tapis bi bo xalé ñaari fan xalé yi xott ko ndax tapis bi moy raw lay set day wo kongu ñaari fan da nga faxastalu rek tapis ba daldi map mu dem jënd 5 mètres tapis mi faran jaay deug dem jënd ji rido ki jaay rido ño den ma jox ko mu jaay ma rido ma daw yobul pa yoy di ñaw ñu daw ñawal sama yaay ma daw yob pun jox sama yaay jëndal nako ensemble ba paré jox ko suma amé sama val dag ko garam bu dem jox sama yaay sol man nak jour tabaski ak jour korité may melni daf ma solo awuma yéré jayna ba paré awuma dara légui damay dem di wantéral nit ñi ñu may jox ay 2000 ay 1000 francs légui man lolu moy doon sama xaaliss motax man duma torox ba korok yom mal xiyam man mam jaay sabon duma torox man dama nak dama yag sonu nak njabot man dama yag sonu ci sama njabotu nday di dama yag sonu pour dimbali sama nday sama yaay a ben domam ñemew ko def lu ko nakari lu dul man te luma ko def bëgg na xam nga lutax sama yaay day wax ak man xolal damay so duma ko faalé waye bëgg na xam nga lutax da xam fi ma jaar ak mom da xam ni mu sonné ci man da xam man ni ma doon daj ndax mom awma won yéré awma won dal luma am daw yobu sama yaay événement sama yaay événement daw na ñew ma jël lepp luma am jox ko jël lepp luma yor jox ko motax duma torox ba korok yom mal xiyam ta tay lol nonu ma don def non xam nga la la ci gis yokuta ndaxata man bobu sama nday ak may ñaanal ak surprise yima koy def sama bay di ma ñaanal ak surprise yima len don def tay lolou moma top man lolou moma top motax sama fami ken ku ci tangal sama xol 1 minute dong koy gis ku ci tangal sama xol 1 minute barke sayidina muhammad dong koy gis na dama yag sonu man motax man duma torox ba korok yom mal xiyam imagine yow tay sam badjan yarma luma ligey dem yobul sama yaay te sam badjan mu su nan ndox sam badjan legi lañ ko koy wax ni mu koy yek ndax suma ñene ma nan ko awma xaar sama perte mu ne kon perte nga ah yow kay perte nga man kay gisuma dara lo yor perte nga mu japp ne dama perte te bobu ma ngi koy may sama yaay diko dimbalé mu nek nit ko am compréhension solo lu ma ci dara sam badjan te sama yaay amul kenn ku ko dimbali won motax nak jom joju ma juddo jom joju ma yaro jom joju ma am fulu motax duma top ken duma talal loxo ken duma ñaan ken luma way may nak ma jël way duma ñaan duma top ken te duma ñaan man fulu la togué ci rew mi ak personnalité wax ji bari na man limay wax lo sax xamumako man lima dugg xawumako man daanuma wax man ambiance la xam ka fo retane te man sama xol bi dafa set wet jappaluma ken dara
man yépp ku xul lol xam nga ni man dama bax ma jappal nit safan mu nit daf may togn bama xam ni daf ma togn mu ñew suku samay tank baluma ma bal la anyway motax kenn duma yéene lu bon ba mu dalma kenn duma def lu bon ba mu dalma ku giranté ak man mag wad waaw waaw ya mëna mayé nak tabarikallah ndax damay def ko tu lu bax dama bax sab du foot bopam mais man dama bax dama am ñaan du ñaanu sëriñ man amu sëriñ bu ne mako samp amu sëriñ bu ne mako ñaanal man sama sëriñu daaw moy sama sëriñu reñ bima amulé dara pa bi ma daan ñaanal momay ñaanal ba tay et pa dem di wuti ay sëriñu mak nan ko defal ma li ñi tama raw xalaatumako man ay ñaan do ma téy man ñi bax ñi may ñaanal rek ñu am personnalité yi may ñaanal ta xamuma len mu upp ma ñëpp may ñaanal man damay romb sa diw na ki moy mam ndjay ay yow mam ndjay sama yaay dalay ñaanal bay joy ay mam ndjay ñu sunu wa ke dañ la bëgg ay mam ndjay yow dañ la bëgg dalay ñaanal ay mam ndjay mo am sama nitu demb am sama nit ñu bax am sama nit ñu am personnalité yaay dégg sama dom ji nak dina ma méré ami ndjay ndax ma nga ko wara sét bob ba légui sonno tay dina ñew seen teur set ci la sama dom ji dafa fièvre ami ndjay ñaanal leen meko bu baax ndax bëgguma dara dal ko fièvre mom das koy wër ba mu wëruf bu dé nak da am ko ko japp ci TikTok bi nga dimbali ma rek ngir yalla ak yonent bi nga bayyi ko nak sama dom joju nga xamni sama plat préféré la yaangi dégg aduna amu solo ñepp benn la ñoo bokk nday ñoo bokk bay contane nan nak ci flowers yi contane nan ci yeen message jibi gi sama ba sama waji nak tubarkallah yoy ma ngi lay sante ndax fatte wu demb demb fi la la wo nga ñew yendo ak man ñu ambiance ka forétane def luñu saf jibi gi sama ba bokku yaay pendo gisé aji ma sama waji nga bayyi sa lepp ñew ci man man len rek moma met ci yow muy dof da nga xawa jobal xamna ni mom sa mam bu xey dina la nek de nga xale bi lim la wax neena da nga daf xale bi neena da nga daf waye nit gënu la sa xol bi rafet na sa xol bi lap na mi lay may wax chaque jour rek da nga oyof ba lu ne lañ lay wax lu ne lañ lay lu lay lañ la koy wax ndax ñun waye nak yalla baxna yalla na la yalla sam sutura yalla teral la ba sa mu xamet momu di mag ba di la teral lima wax sank rek ku gëremul yalla do gërem doomu adama ndax demb ku na xamna dañ doon ñaanal sa yaay way bima la wowe da nga ñew bay lepp lo doon def lu ne nak ngay deg nak mam ndjay way nit ñi bo leen deg lo do and ak kenn fans wali ma ngi lay nuyu bu baala baax baax ci nuyu wa mam ndjay savon li ma ngi lay nuyu bu baax baax wa kim mam ndjay awma sen fay sapo a toi sapo a yeen ñen waja sama bisu dom ji nak mansour balde setu ku ma dem bi ma ngi lay nuyu yeen ñep di leen sante di leen gëreum di leen wax contane na bu fekkee ne dama fee wax lenn loo xam ne waruma ko wax maa ngi jégal ndax man léeg-léeg damay déliré di wax waaye waxuma ko pour dara te ngir yàlla ak unité bi yéen tafkat yi dimbali leen ma bu leen ma tafal kenn amatuma temps boobu bu leen ma tafal ma samba bu leen ma tafal ma demba waxuma kenn léegi da ngay ragal sax génn di ambiance léegi da ngay ragal génn sax di déliré léeg-léeg da ngay ragal a génn sax di wax ay bal ndax boo waxee rek dañuy taf kenn ne diw lay waxal te ma dama dépassé loolu chéri dama dépassé di wax ak ak doomu aadama ndax ñépp sama géño bi lañ soqee ko ah ku bax ci réew mi sama géño bi nga soqee ko ku toog ci réew mi tey ba bañ lay dégg sama géño bi nga soqee ko ah mais tamit kon bàyyi leen bu ñu waxee ngeen jël nit ñi di leen taf naan diw moom lay waxal diw lii man amatuma temps pour tontu lépp li ci internet bi lépp laa gis wax yi ci internet bi lépp laa gis coow yi ci internet bi lépp laa gis wax yu bon yi ci internet bi lépp mais dama dul tontu parce que j' ai pas de temps ay doon keero awuma temps misaal bi mën na bañ a sori ndax ku ci nekk sa bopp doy na la misaal ku ci nekk yaa ngi yor sa paanu day sa biir kër di lijjanti kopp doxatu jàmbur moo tax awuma lu may expliqué su ma toogee bañ na ma waxal lan laay wax man mi jëw rëw gàdd gi jiitu ne contestant bi ci kanam kan man ñun man kan laay tontoo tii amatuma ku may tontu en fait tontootuma kenn mais yéen ñi nga xam ne yéenay dagg bàyyi leen nit bu waxee ngeen jël doomu aadama taf ko di wax ci loolu naan diw mi ngi wax
ken ñemetul wax ma ragaluma de ak ma am fit man mi gatcha ga football man sax ciubuma ragaluma ko yalla di bind way nak as gor dafa wara meytu ni ko ñu nan la ya togn dama deg ya togn ba safato ba motax bugutuma togn ndax togn du gal ak ta yalla bugul kuy togn motax waxatuma kenn defantewuma kenn barki sayidina mohammed yalla ñepp am jamm rewmi yalla fi jamm sax yalla bu kenn lek kenn lepp ku ci ne li sey wërseuk yalla nga ko lek yalla ñu yalla sam ar ñu yir mi ci dara jey allah ji fallu mbacke yalla ñu yalla may guddu fan ak wër gu yaram ak wër le yalla na ñepp tekki yalla na ñepp am bonheur merci contana je vous aime.